Laurent Ndiago ngi noonu ra ndam rek barke yàlla tey ñeenti combat lañ ci am yàlla nañ yàlla suturaal may ñu ndam. tey nan ngeen gis tey bi ngeen gisee imposé lan ngeen liggéey ak Souleye Gueye. waaye ndam rek barke yàlla kii booy bàyyi ñu xel ay lambam day diire munul. kala ku ñuy bëre. tey mënoo fee ñëw ba jigi te kenn du la laaj carrière Liss Ndiago ndax dégg nañ diggante mag Ada Fass taxaw na Ada Fass nee na taxawul. waaw yéen loolu ngeen dégg. non moom loolu la wax. Liss loolu la wax. non Ada laa dégg mu ne taxawul. yow ñi lay laaj yow de kooku promoteur bi dégg nga ko mu wax. dégg waaw. dégg nga promoteur waaw dégg nañ ko waaw. mu ne lan. mu ne ñoom ñaar dañuy bëre. waaw yow léegi yow koo si gëm. loolu tax ñu lay laaj. yow koo si gëm. loolu tax ñu lay laaj yow. non loolu comme da ngay ñëw gaale nga laaj ko Liss wala nga laaj ko promoteur. internet yi lay suivre waxal ak ñoom bu leen tuutil. combat bi laa la wax nii. boo leen si bëggee xam lu leer da ngeen di woo Liss wala ñoom Baye Ndiaye wala Ada Fass. waaw. mais d'après yow loo gis bu combat bi taxee nga yaakaar ñoom ñaar seen diggante. lépp lamb la lamb coola mënul wees lu dul lamb. waaw ñoom ñaar dañuy mayante xaalis ay mawar rek ay gadoom. waaw bilaay ñun ragaluñ dara. dañuy liggéey pour tekki. mais mënuñu si wax tuuti lu leer rek. non Liss daal mi ngi waajal Lac Rose. waaw combat bu ñu bëgg la buñ ko daanee Gris Bordeaux la ñuy bëre. luy loolu yow. le 12 nan ngeen di waajalee Lac Rose. Lac Rose mënul taxaw bu yàgg. dégguma la de. mënul taxaw bu yàgg. Lac Rose bi fi affronté fii Jackson barki waaw mais mënul taxaw bu yàgg. waaw. mais wér na de. te Liss day bëre ba mi tax lu ko dal. mais Laurent wér na de mais naa la dóor de dama lay dóor de kee moom may saaga de. mu ngi dugg si diir di rey boppam. Lac Rose nga ne Lac Rose mu ngi dugg si diir di rey boppam. non Lac Rose newul Sénégal. Lac Rose daa tukki. foo xamee loolu yow. waaw yow ñun si dëkk bi lañ dëkk te dañoo bëri ñu. mais lay wax Lac Rose lan nga koy wax. billaahi mais loo yóbbante waa dañoo bëri ñu bëgg quoi. si kanamu booy bi dama gaaluwaale bu ñëwee fii léegi ma waaw kii mu ngi dañ ko koy may naa ko mais buñ dajee voilà noonu la demee bilaay ñun ñu ngi waajal Lac Rose naa bilaay waaw yàlla baax na am problème ñu bàyyi affaire dafa xaw a xat. waaw yow lees wax salaam mbokk Sénégal asalaamaaleykum ak àdduna asalaamaaleykum ci kaw suñu chaîne bi di Baol TV nee naa bu leen fàtte abonné ci chaîne bi di Baol TV tey ñu taxaw ës bi Zoss 2 kenn du leen ko nee table mu am tamit lamb ji am solo kenn du la wax daal di taxaw moom ës bi ñu bàyyi mu déwén ak RND Zoss na nga nii. ginnaaw bañ sant yàlla julli si yonent bi di sant suñu ñaari waajur ñaanal sama papa fu mu tëdd gënal ko fu mu jóge di ko ñaanal mboolem jullit waaw di ko ñaanal jullit yëpp maa leen di ñaanal fu mu tëdd gënal leen fu mu jóge. waaw la mën a ñàkkloo nii. waaw nekk xale rek di entraîné waaw. tey ka moo la indi stade. ne bu ngeen da nga ñëw ànd ak sa doomu ndey Laurent Ndiago ñu gis nga ñëw yëngal xat wi mel ne sa làmb la. lu waral loolu. mais man moom jàmmugal laa dëkk quoi mu si jàmmugal bii bëre sax waaw damay joxe sama bakkan quoi barke Serigne Bamba billahi jàmmugal laa dëkk ragaluma loolu barke Serigne Bamba jàmmugal na maa ngi ñaan bépp boy bu fa am combat jóge fa waaw yàlla mooy la ndam bu sedd bi lay wax sa waa koñ waa jàmmugal. waaw dinañ wax ñu waaj rek le 29 décembre stade bi dama koy tëj le 29 midi na leen fekk si stade. yaa ngi wax de. déggoo lu ma la gannaaw midi na ma leen xiif mafia yëpp laaj tos barke Serigne Bamba maa lay gën a dox fuuf daal piol bi yaboo nga waat laaj say mbokk borom mafia gemb rek borom mafia teppi booy dugg si suuf table yi waaw te duñ génn barke Serigne Bamba waaw di woo mami nag borom France lamb ji moom laa ko tuddee moo waaw Geta ak Nogay koñ ba barke Serigne Bamba ñu jàpp si bu baax di la ñaanal yow tamit sa télé bi gaañ nekk télé bi gën a mag waaw yow jàmbaar nga ko waaw ngay xool mbiru ndaw yi gaañ di leen seet si gaañ di la waaw di la wax yow amal jàmm bi bëree waaw di la ñaanal jàmm si waaw gars yi ñu def noonu. dëgg la Liss naas mi ngi si jàmm. ñu ngi dégg numéro moom Ada Fass. waaw lépp lamb la rek. waaw taxaw na wala taxawul. boo ñëwee gàlle duñ ko fekk Liss dina la. waaw naas mbër la kii jàmbaar la. bilaahi waaw yow kii defagul dara maa ko taxal ngeen bu tey. barki Alaaji Fallu kii mënuloon ñàkk. bilaay walaay taalaay. kon tey jii dafa war a doon daan. waaw kii day daan rek di dem. mais mbooloo mi lan la ko doon ci turandoo bi la ko doon. ñu bëri dugguñu.
barki Alaaji Fallu